asalaamaaleykum. waaw mais dama lay dimbali da nga sonn dama lay dimbali asalaamualeykum. mais en fait kii Mass man maa la invité da ngay bàyyi ba ma maanaam nga daaneel quoi après mu. mais xam nga yow dañu ñëw pour poser ñu question ma laaj la yow booy def nii doo sonn mais bàyyil nit yi di la jàppale dañ xam nga jigéen nga te koor gi dafa metti booy jël sa temps di kii bàyyil bëri day dimbali la. nga bismillahi yeggalil bismillah. waxaat de booy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu to macha allah ñoo ngi si li nga xam ne mooy sëxruur yàlla xam na ni. billahi duñ teel a pare dañoo war a dem tournée ji jàpp ci bismillahi ramadan lan la wax ramadan lañ nekk bismillahi poursuivez. ñoo ngi si li nga xam ni mooy sëxruur ramadan wax nga ko ba pare tamit billahi da nga lay dóor de. xam nga la moom daa soof moom lu mu wax su wax après da koy bëgg répété waat te day jël temps ñun dañoo am tournage boo xam moom dañ ko fay 700 millions man ñu fay ma 600 millions. chahru ramadan wax nga ko ba pare yeggalil. mais man naa moom sama émission da ngeen may bàyyi ma yeggale bu ma tàggee damay nga coupé ko mais ku ñu invité du ñun. du ñun lañ bu juumat ngir yàlla nañ ko bàyyi mu yeggali dañuy dem ayca. ñoo ngi si li nga xam ne mooy soxru dama daan gis ngeen ni ñi ma solo ni macha allah ay yiw na ba fa moo fi jaar di dinaa leen bindal ni numéro bi tey nag ma am ñaari ndaanaan ñaari influenceur quoi. xanaa yow yàqamti woo alquran dama sonn gisoo sama bët yi influenceur influenceur muy Babs mooy Mass mooy Babs léegi dama lay bàyyi rek yow Babs nga salaamaaleykum gars yi siyaat naa leen j'espère que yéen nga am jàmm waaw xamee ngeen xarkan na mi Mass mooy Babs man maay Babs kii mooy Mass mais lépp benn la Mass mooy Babs. bàyyi ma jàppale man dama war a nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah kii wax na lépp bismillah continue. waaw day pour Fast and Furious dañuy yàqam di wallahi yow mais poser question yi dañuy dem. mais moom. wala amoo ay question dafa tàng xol quoi moom da lay poser question ba pare di la mere. sa yoon. mi ngi ci billahi mi ngi ci parce que yow da nga ñuy invité ba pare bëgg ñuy imposer léegi ñun bu ñu geddoon nii dem est-ce que xam ne sa émission day yàpp xam nga loolu. non gerte wuy ma garaaw may ko loolu dafa déplacé wu ngir yàlla xoolal bu waxatee baax ma daroon sûrement léegi noppi nañ man maa tëj sama waxukaay bi sama naanukaay fonde bi bu ko naa ko wax macha allah ñëw kii ba su ñu bàyyi la nga nuyu mais xanaa nuyoo naa di waa léegi gars yi ñu ngi leen di baalu àq ci koor gi di leen baal di leen wax déwénate baal la ñu àq baal na leen yàlla ñu yàlla boole jéggal jéggal yaa ngi may wàll ci dër bi sax fekkee ko ay at yu saxan ay jours yu bëri billahi li ma wax nii Mass copie collé wax na ko léegi yow lan mooy sa tànk fii. macha allah dañuy daal di
jox Mass mu daal di nuyoo. jox ko mu nuyoo. asalaamaaleykum waaleykum salaam na ngeen def baal leen ñu àq baal nañ leen yal nañu yàlla boole jégal ñu fekkee ko at yu bëri. ok te ñu wax gis Babs Mass à chaque fois ñooy def li nga xam ne mooy du duo mu nekk lu raar si ànd bu yàgg. waaw loolu mun naa ne ndogalu yàlla la fekk maa ngi moom ànd bi yàgg et tout parce que maa ngi moom ñu ngi nii depuis 84 ñu ngi ànd donc bon c'est très normal tey jii nii yàlla dogal lii yëpp quoi yaa. mais dara mësul ñaaw si diggante bi. bon fàttaliku ma fu mu ñaawee wax dëgg fa neex yàlla ñu ngi ànd depuis 84 mais mosuma fàttaliku lu ñaaw suñu diggante lu rafet rek waaw lu xeeñ parfum bu xeeñ neex daal moo xew suñu diggante ak ça. ok Mass bi ngeen di door Mass et ses amis moom la ñëpp xamoon tey ñu gis Mass mooy Babs mooy Mass. waaw benn la Sonko Diomaye mooy Sonko Mass mooy Babs mooy Mass parce que Mass et ses amis 12 la ñu woon dañoo bëri woon lool 12 yi nag dem ba ñun rek ñoo fi des te bu ñëpp dawee moom moo ko fi xaar wax dëgg yàlla donc muy mel ni Sonko moo porté woon projet bi finalement mu jéew ko kii mu jox ko Diomaye kon Sonko mooy Diomaye Babacar téye na projet bi Babacar mooy Massamba mooy ki nga xamante ne mooy Babs waaw loolu kese la. ñun ñaar benn la du ñu ñaar waaw gelam fu mu ne nii bu ñëwoon bu pàcceeroo daf may aal ma pàcceer. Xaniro Jim loolu moom foofu moom problème nag fa la nar a amee nag waaw. mais xanaa ànd bi si sincère. ak sincère mais y a des limites affaire de jigéen moom na weet ak moom kulunaa moo weet ak sama kulunaa rek. loolu la waaw. macha allah te tey TikTok bi tey influenceur yéen bu bokk ngeen si ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a ràññee. mu mel ni tey am na ay parents yu bëri yoo xam ne bu bëgguñu seeni doom di seetaan TikTok. li tax tey jii nii parents yi di nangu seen di bañ sax seen doom yi ba ñu dugg si TikTok bi c'est parce que TikTok tey jii nii mën naa ne am na avantage mais comme aussi am na inconvénient bi mooy maanaam ñi nga xamante ni xale yu jigéen ñi di dugg di wane seen taar seen bunaanee si yaa fooroo sam lax waaw ak ñi nga xamante ne da ngeen nekk si réseaux sociaux yi si TikTok bi di saaga di daaga sante du ma tudd tur mais bu ñu saanee vidéo bi xam nañ seen bopp ñooñu tey jii nii ay yàqkat lañ ñooñu tey jii nii ñoo yàq société bi raison pour laquelle tey jii nii état bi dafa war a rémunérer TikTok xam nga mu régulariser ko loolu la gars yi di kaas nañ régulariser TikTok bi mu commencé fay ñu commencé defar image yu Sénégal image yu Afrique mais yàqante bi na doy. mais yéen en tant que influenceur yéen gisoo leen ni boo leen boole woon si seen biir loolu mën na fee jóge. mais bien sûr. mais pourquoi pas kon loolu la xam. woote leen marché boo xamante ni c'était prévu. mais la preuve soo xoolee temps yi suñu vidéo yi ñuy def yëpp ay vidéo collaboration la soo xoolee da ngay gis suñu vidéo yi da nga siy gis Abou da ngay gis Aziz da ngay gis Pape Matar da ngay gis ay têtes yu bëri te loolu auparavant ñu ko doon def bëriwul daal soo xoolee ñun loolu la ñuy woote en fait parce que mbooloo mooy doole nga comme ça dinañ mën a différencier yàqkat yi ak ñi nga xam ne ñoom liggéey moo leen tax a jóg ndax tey jii ñu bëri dañoo jàpp ni affaire yi ay caaxaan la alors que liggéey la ku si nekk da ngay bàyyi sa yitte yi ngay def yëpp sonal sa xel xalaat di nga dépenser tournage di nga fay déplacement nit yeeg yooyu yëpp moyen lay laaj te lii mooy suñu source de revenu tu vois donc ñun fulla lañ ko jox fayda ngor ak jom léegi am na ñoo xam ne nag ñoom ça leur coûte rien ñu toog am seen mauvaise intention taal seen live ku nekk mën nga ko def di saaga ku la neex di wax lu la neex te sénégalais foofu laa koy mere ndax dañuy gis lu baax war ko promouvoir wala war ko kii mais non ñoom tout le temps lu bon li la ñuy gën a jox valeur
nit yu bon yi di nekk si TikTok la ñuy gën a yëkkati que ñi nga xam ne li ñuy def dafa am solo donc loolu côté boobu sénégalais ñii si seetaan rek laay blâmer moo tax parents yi nag ku si nekk tamit bëgg régulariser sa doom yar ko ci anam yu mu gën a sellee ndax TikTok lu ne nga fay gis loolu nag comme Babacar lu mu waxee léegi état moo war a jël ay matukaayam ñiy yàq ñu xool ñu ngi leen di dóoree ay daan par exemple ku wax lii wala nga kii lii ñu am lu ñu teg sa kaw ñun moom yàquñu ñun liggéey rek la ñuy def te yàlla képp tax waaw bu loolu amee nag problème yi dina wàññeeku question yi jeex na wala. Babs tey boo teewee tàndarma bala ngaa togg li wax. allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir lihi maa xaddamtu waaye ma axartu peut-être nag mun na bañ a set mais man daal fas yéene naa yéene wax loolu waaw loolu daal laay wax. te loolu la sax. d'accord. man chaque année ma gis lu bees récemment maa ngi doon déglu keneen di wax nee na loolu yëpp luñ dàmm di wax yëpp du loolu lañ war a wax xaw ma sax kan la bëri na. Imam Seydou la man sànq bi may ndogu nee na du loolu leneen nga war a wax. sànq leneen laa wax mais man li ma yàgg dégg. allahumma laka suttu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axartu man de lii laa xam. macha allah amoon naa mbégte. amoon nga contentement ak mbégte dalal ñaari bërëde yi nga xamante ni moo di Mass may Babs Babs may Mass su ko defee nag après mun na leen carrément déw na si baal leen ñu àq baal leen ñaanu yàlla boole jégal émission bi mun na tëj wala. Ramadan Kareem bro. kii que su baaxee nga coupé caméra bi loolu nga bëgg a wax su baaxee nga coupé kon coupé. alhamdulilah pare noonu macha allah taala jërëjëf.